Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñoo ngi fii ba léegi ci Touba ci penkub jumaa ji ci penkub jumaa ji ci fi jàkkaaroog barabu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fekk fi suñu baay di suñu magum xasida di koo xam ne wax dëgg fi yàlla biir réew mi bitim réew ñëpp xam nañ ko ci ay soññeem yu am solo yi nga xam ne wax dëgg fi yàlla képp ku ko dégg rek sa fos dana yokk waaye sa yitte dana yokkaat ci sëriñ bi muy Baye Adama Sarr tey nag ñu koy dalal fii ci bisu xasaayit bi di teelu ci moom ay kàddu soññee rek salaamaaleykum Baye Adama Sarr. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw ñoo ngi nuyu waa Xasaayid TV yëpp jëwriñ ji ba ca ka ca mujj a bokk wala ka ko dégg te mu neex di ko siyaare murit yëpp nag ndax Xasaayid TV moom ñëpp la daj ndax xasida yi Sëñ Tuubaa yi moom kuy murit soo ko mënee soo ko mënul sam xel ak sab xol yëpp a ngi ci xasida yi ndax ay soxla aw kotubat aw nusrat kenn génnu ci jàng mbaa nga bind mbaa nga dégg loolu nag mu ne su ci mucc kon Xasaayid TV ñoo ngi leen di siyaare di leen gërëm ci jotaay bii ngir ñëw tey ci bisub xasida bii sëñ Muntaxa woote yàlla na fi yàgg ak mboolem taalibe yi ëtti Cheikh Fall yeeg ëtti sëñ Tuubaa yëpp ak ñun ñi nga xëy dañuy kuréel di jàng xasida wala ñu koy rajo wala ñu koy duus wala ñu koy yalu ku mu ci doon yàlla na yàlla wallu la ca loola dafa la ci lu kawe sa njort xasida nag moom day taaw caat amul mag amul rak suñ taanee ci yàlla laa ko jëlee ci laa koy delloo ku ci jàpp ca la jëme daa di wax ni ku dul yàlla doo rasulullahi doo man sëñ Tuubaa mi bind xasida xamoo darajay xasida xamoo darajay kii jàng xasida kon nañ ci jàpp lu lay waaye mën a wax ak lu waaye mën a jàpp ci àdduna jàng alxuraan jàng xasida kenn defatul lu ko tane kenn deful lu ko kawe kenn du def lu ko gën nag ndax loo xam ne soo ko jàngee dem àjjana soo ko déggee dem àjjana soo ci joxee addiya dem àjjana soo ko soppee dem àjjana kenn deful lu kawe loolu te suñ tàmmoon ay sukoor aw kotubat aw nisra ilayha abadan waaw ginnaaw day yóbbu àjjana di bégloo malayka yi di bégloo rasulullaay muy muuñ loolu kenn jàpp lu ko gën moo tax suñ taam ñu ko indil ñun amee lu mun nu koo fay mun nu koo njukkalit xanaa gëm ko yaakaar ko wóolu ko doyloo ko wakkilu ci moom ndax loolu suñu laat wax ni gëm ak wóoloo yaakaar ak doyloo ko wakkilu ak yaakaar suñ taam dong laa ko def ñun murid bu ñu amee jom foofu la ne ndax suñu laat genn mënu ko féetekal ci gëm ak wóoloo yaakaar ak doyloo ak yàkkale yoon wi yàlla na ko yàlla fayal sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg sëñ am na Xadi Fall mi doon teeru ñoom ci mag yàlla na fi yàgg ak mboolem ëtti Cheikh Fall yi ak mboolem nu duus ko ci xasida yi nu enli xasida yi yàlla nañ fi bokk yàgg te di ko jàng nag lu leen ci waaye mën a wax jàng leen ku leen ni bu leen jàng xasida ban ngeen gën ko mbaa ngeen aw ko mbaa ngeen ëpp ko barke mbaa ngeen ëpp ko wilaaya mbaa ngeen ëpp ko batin ku leen yaram loo xasida yolomal leen ko yéen te xam ne fa mu jóg fi ngeen demoo ko gën fu ne nag lan war a am ku jàpp suñ tubaab xasida yi ñu jàppale ku ko bano bala ndax ku amoo njëriñ suñ tubaab ak xasida yi ku la dàq na jëm ci suñ tubaab xasida yi ku la bàyyi na nga ca jëm yow te bakkoor te fa mu jëm bu fa yàggee bu yàggee mu daw laaj leen dimbal xasida yi moo demoon xasida mooy alxuraan mooy ismulaay lasam mooy laa ilaaha illallaah mooy ismul kabir jërë ngeen jëf da leen yàlla sàmm aar nu ñoo ngi ci seen biir itam la ndax noonu xasida nan Xasaayid TV moom kenn du ci bokk may toog waaw moom fu xasida nekk rek su ko yëg bu ñu ko kuréel ak ñu ko bokk bu ñu ko yëgul bu ñu ko yëgul bokk na alhamdulilah yàlla yàlla sàmm leen aar leen jërëjëf mujj rek looy soññee ndaw ñi rek. waaw ndaw ñi moom Cheikh Fall na ni mag mu bàyyi ko ci Manding dëgmal kër ak gone gu bàyyi ko ci kër dëgmal Manding dañoo war a waxtaan
gune gi yóbbu na doole ak fit ak bëgg ak civilisation ak kartan waaye amul xam-xam mag mi bàyyi ko ci mandig mi indi na xiif sonn mar tilim mbaa poussière waaye xam-xam kese la ndax mag mu ne wàllu yi la loolu la seerafal la ñu ne ko lu tax muy daa dégg ba taay gis ba taay fekke ba taay kon suñu dajee gune gi daa war a waxtaan ak moom. day man benn mag damaa mos wax daan ne mag moo gis mu weex ak bu jaaw benn amee na xam-xamu si daal wala xam-xamu yàlla kon loolu day loolu ci loolu lay dugg waaw ndax seerafal la ne mag moo seen muy daw te xamoo lu koy dàq nga xool ko ba mu di jaaw di daw la ko dàq loo bëgg fa ne bu ñëwee dalay maas la waaw ndaw ñi nañu am fit ak fulla ak fayda ku la xiixaan ci métier sàngam wala am sàngam wala wërsëg sàngam jàng xasida ko gën mu jaakaar Sëñ Tuubaa ko gën ndax Sëñ Tuubaa moo amal yëpp intérêt te kenn amalu ko intérêt jërëjëf. waaw kon tey ñu doon amal ak jotaay ba Adama Sarr fii ci jumaa ji xam naa incha allahu taala moom bu delloo sow rek comme ni ko waxee incha allahu taala danañ amaat ak moom yeneen jotaay yoo xam ni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñoo ngi fii ci biir xasida bi di ko amal fii nii ci jumaa ji waaw di ko amal fii nii ci jumaa ji ñu taxawaat bi kenn ci jóori na xasida yi muy Baye Abdou Ndiaye kenn ku nekk xam ko ci biir réew mi bitim réew xam ko ci biir réew mi bitim réew mu doon koo xam ne wax dëgg fi yàlla kuy soññ ndaw ñi la ci xasida yi kon moom la ñuy dalal tey bu ko defee Baye bi ñu ngi lay siyaar bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah cheikh bi ñoo ngi siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di jégaluwaat bu baax a baax ndax fi ngeen ñu fekk day buntu boo xamante ne buntu njariñ la te dañuy ñaan yàlla at mu jot ñu di ko am waaye it lii lépp nañ sant Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool Mbàkke daal la te wér te ànd ak njabootu boppam gi jiital ci liggéey bi Serigne Amsatou Mbacke ak Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah ak mboolem mbokki talibé yëpp mboolem dayire yëpp buñ ne ahlu xasida rek jeexal nay wax kon liggéey la boo xamante ne faw fu waay ne ci bernde ci jàng xasida ci jàng alxuraan ngir jëmi Sëñ Tuubaa loolee fu waay ne rek na ne ci loola ndax day loo xamante ne dañu koo dimbalee xam nga dañu koo dimbalee nag loolee nañ ci profité su ko defee sans borom mën ñu koy yërëm te dimbali ñu te dolli ñu ay xéwal kon loolu dañ ciy sant bu baax waaye nag bis bi day bis boo xamante ne ahlu xasida waaye buñ ko waxee mën nañoo wax ni communauté murit la waaye buñ ko waxee murit mooy jullit yi kon nag rawatina ñi nga xamante ne xasida rek la ñuy dund ñoom ñooñee am nañu tawféex joo xamante ne mënoon nañ caa nekk ca jamono ya waaye Sëñ Tuubaa dimbali leen tey ba tey jii tey ki fi nekk moom it di dund xasida ngir jëmi Sëñ Tuubaa muy Cheikh Mouhamadou Mountakha kon loolu dañ koy sant bu baax a baax ndax koo xamante ne kat yàgg na ci xasida yi ndax moom du gan ci xasida yi koo xamante ne ba muy wàccalu fulkul masoon 313 booba ay at yu bari la te booba nekkul xalifa Sëñ Tuubaa te boobay jàng fulkul masoon rek sëñ bi lu doy waar la soo amul ndigal doo ko liggéey waaye moom ak tawféexam ak tawféex ji ko Sëñ Tuubaa defal mu def ko ca yooyu at kon bu ko defee ca yooyu at tey jii mu doon Sëñ Tuubaa mu woote ci xasida dañuy xam ne am na ci cër kon ñun ñi nga xamante ne ñooy ahlu xasida nañu santaat bu baax te gën a góorgóorlu ci xasida yi te xam ni xasida yi mooy clé bi nga xamante ne ku bëgg a yegg ci yàlla di nga yegg ci yàlla loolu day lu wér peñ soo demee ci jaalibatul maraaxib mi ngi la koy wax ci biir kon da ngay xam ne xasida yi day tawféex joo xamante ne murit bu ko téye di nga yegg ci Sëñ Tuubaa te yegg ci Sëñ Tuubaa nag yegg ci Sëñ Tuubaa mooy yegg ci yàlla kon loolu ñoo ngi ñaan rek sama borom gën ñoo taxawu te dimbali ñu ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall kon boo demee ci biir xasida gi mi ngi la koy wax ci tawféex ci ragal yàlla ci bëgg yàlla ci bëgg nitu yàlla yi loolee xasida jaalibatul maraaxib tënk na lépp kon xasida seexal murabbi la kon tawféex am nañ ko kon xasida bu waay téye rek na nga jàpp ne sa seexal murabbi la kon clé bi nga xamante ne ku ko téye yegg mooy sa diggante ak sëriñ bi moom mooy collection bi lay relier ak sëriñ bi
collection bi lay relier nag ak sëriñ bi mooy xasida kon loolu boo ko xamee da ngay daal di noppaloo ndax nekkul loo xamante ne looy làmbatu la wala nangam ndax ku yegg yëg ko ku yegg rek yëg ko te sëñ Tuubaa ak am ñu yegg te loolee ñu ngi fi te tey la ñu gën a doon ngi taalibi sëñ Tuubaa te dara mayu leen ko lu dul xasaayid kon nag na ngeen gën a góorgóorlu ñu gën a góorgóorlu te xam ne xasaayid yi mooy lépp kon nañu sant bu baax waaye di delloowaat kaddu maanaam Cheikh Mamadou Mountakha rek di ko ñaanal mu yàgg di ñu ko sant ñu di ko def ak saa su ne kon ñu ngi jégalu bu baax ndax fi ngeen ma fekk la kon ndaw ñi daal dama leen di soññi sama bopp su ma nee dama leen di soññi sama bopp ndakaaru ak li ko wër jàpp naa ni xam nañ ma waaye danaa leen wax ni leen ni leneen lu waay jàpp ak noo ko mënta jàppee ak foo ko mënta jàppee xasidaa ko gën loolu laa bëgg mu leer ci ndaw ñi jaruta yàkkamti dox leen dox gi leen war te sell seen digganteeg sëñ Tuubaa tey wax dëgg di def dëgg loo am jox ñëpp lu ñëpp am nga bàyyi koog ñoom te yow loo am nga jox ñëpp Cheikh Rafal nee na boo doxee tuuti ñëpp danañ topp sa ginnaaw te kenn du ko sañ bañ loolee nag tasawuf fa ko wax comme que téeméer boo gis kenn rek la ñuy gunge kon yow fexeel ba bokk ci kenn kooku ñuy gunge kon ndaw ñi maa ngi soññ sama bopp di leen soññi lu leen nit mën a wax ak nu mu leen ko mënte waxee bu ci gisee boppam bàyyi leen ko fa te dem te xam ne xasaay day dëgg kon yàlla nañu sëñ bi doole dimbali ci barke xasida kon sant nañ bu baax di ñaan bu baax ci barke Seydina Jaalibatul Maraaxib ci barke wajal bihi nasmi fawqa sawmi wa xayrihi min maani haati lawmi wa xaalidi tafsira wa taamina li abada ma arida awin ya rabbal alamin wansur alaya barakati duna dorri wali siwaya ko fa kulu ma yadon wa tuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana usnal xitab ma rabbana wa salli ala nabi wa sallimi waqdi bi hajata kulli muslimin barke Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen inshallah kon danañ ama